tey ma dem Jolof seeti man sama waay yéen de waa Jolof seen doom a ngi nii. fii laa doon woy vers 3 heures du matin ma door a fatu tëdd bi ma tëddee ay 4 heures yooyu sama soxna nu ma am na ko dugg ci néeg bi ma génn bi ma génnee fekk génn sama néeg jël sama portable kon ni jëm néeg paa bi ndax ñaar néeg yooyu mu dujul ci kër gi bi ndee may dugg néeg paa bi ma génn ne kookal la ñu daal gi départ daw biñ dawee yéeg buntu kër bi ma romb benn bale taxaw benn bale boros moom la rek laa yem jëtt bi ma jël ko gàddu ko daw dàq leen bi ñu yéegee miir bi ci peelu avant ñu yéeg daanuwaat ci biir mu dóor ko bale taxaw bi bale kii bi mu renforcer tourné jël jaay ji dóor ma ko gis nga image bi ni mu demee léegi dóor ma ko ci épaule dóor ma ko ci loxo léegi ma door a woote waa ko mi daw génn mais bi waa ko mi génn fekkee ñoom sori nan mais dëkkandoo yëpp génn kenn ku ne bi nga dégg da nga génn kër gi fee del à la fin sama benn jarbaat bi yor fi daw Papa Dieng moom laa woo moom magam Fallou Mbar ànd ak sama ñaar ak Malick ak Ndeye Mbaye nu yóbbu ma hôpital régional ñu demee ay vers 4 heures 5 heures du matin yooyu ndem urgence ñu taxaw noo dëgg yàlla ñoom tamit def seen liggéey ñoom ñëpp médecin yëpp jóg taxaw na boobu tam moom dag-dag bi egg na foo xamante ni li mu génne ci dara bari na waaye heureusement na fekk fu médecin yu màcc wax dëgg yàlla seen xel màcc seen liggéey ñu taxaw am solo noonu après retour bi ma ñibbisee ci laa diggante yow téléphone ma lay nuyuwaat baax yow tamit di nuyu ñu ko siqal ñëpp ngay sama rak di sama xarit maa yow ca Ndakaaru ñu langandoo car rapide dawalandoo car rapide kon yow ni may masoo sama bopp noonu laa masoo ñoo bokk lépp nga def ci nag liggéey bu am solo maanaam ànd ak télé bi te laata télé bi ñëw jël nga rajo bi wax ak man annoncé ko ba va village sama dëkk Yoro Sadio ci rajo bi leen ko déggee ak ay bangaaje dëkk yooyu yëpp di ma woo téléphone grâce à yow kon jërëjëf Seck nga tamit bu war a déplacement jël télé bi ñëw fekk sama fii sama mbokk balaa wax sama mbokk yi kër damay wax sama mbokk yi dëkkandoo. ok ñu ñëw bala ñoo ñëw ci sant gi ngërëm gi ñoom lan looy foog ne moo leen yëkkati ci waxtu woowu noonu. waaw depuis 2 mois 3 mois ci ginnaaw dañu fay ñëw jël sama benn moto lak Malick Thiam fekk bii jël moto bi ñaari moto fi nekk nu jël moto Sam Malick Thiam mu des moto Sam Faye avant ni ñëwaat démb tamit ñëw nañ sama benn kër bàjjan ma jàkkaarloo ma kër Mewa Diallo jël fi am xaram maanaam koñ mi daal raafalan ko moom jël nañ fi lu ne dem na bi ñëwaatee xam naa ne moto booy bi fi desoon moom la ñu jël si fekk booy bi jeu ji soirée xam nga Sam Faye mooy dëggal Abdou Fall Thiacho jeu ji soirée moom ay 4 heures nangam la ñu bi ñëw fekk na action bi am ba jàll xanaa bi ñëw na gis numéro bi nag ci la ngir bu nekk ubbeeku ñu yër xool portable bi saa si ñu jël ko xool sama bun pap mu tijjee ko fa nu fay dugg nag ci laa génne. ñoom sànq bi ñu accès dañoo fekk auto police génne ci koñ bi yëpp ay samba boy yëpp tamit ay moto ñuy njort ñooñu la def jëf ji ñoom lañ arrêté wala lan looñu ci mën a leeral. waa dañuy defar njort ni ñoom benn bande la dafa yaatu mais ñoomu neen la ñoom ñëpp la rek waaye nag day santaat yàlla suñu borom di gërëmaa sëru daa ba maam seen doom bu ñaar suñu wax ji ndax bi ma nekk hôpital médecin bi di ma ñëw ma karameel bu fekkee am naa dara ci maam Serap Fall yàlla na leen nit bi ma diggante yow tam par téléphone ci rajo bi tamit bi ma laajee bi ma la présenté ngeen ma kooku di ab Baye Fall la seen émission bi yëpp ngeen ni kooku jikko Baye Fall la def nañu amul lu dawe maam Seydou Ndiaye Lam Fall nag moo leen nit ndax ay 4 heures du matin la même pas midi jàpp nañ leen. ñu leen jàppale moto yu bari moto bi njëkk na sàcc ci kër gi ci ñoom la feeñee. waaw moto bi njëkk a jël si kër ngeen koy wër gis ngeen. feeñ na tey kon ñoom ñoo dellusiwaat ñoo ma def jëf ji kon ñoom ñëpp la waaye nag nañ bàyyi yoon def liggéeyam li ci kam daal rooti bët. yow ñi la def mbir mi boo leen xoolee ci gët di nga leen xàmmee. waa xam nga ñoom moment yi action bi am taluma làmp ët. mun ma xool seen i xar kanam ba xàmme leen mais nag seen doyo xàmme naa seen doyo yaa may dégg mais fi ñu toll nii mun ma ci gis kenn ni kii la mais yàlla dogal na maanaam
comme que jàpp nañ ay sàcc rek te lépp ci jour bi la xew ak moto bi newoon ci kër gi tamit kon ñu jël soo moto ba ñoo ñëwaat biig ñoo ma def jëf ji. ndax lu ni mel day faral di xew fii ci koñ bi mën na fa. waaw koñ bi moom du fi gëj chaque tout le temps mu ngi fi chaque jour maanaam man na faal dooy man na faal nga dooy man na faal la mais insécurité dafay bari lool bari na ay étranger bari na ay locataires yoo xamante ni maanaam lépp ñoom la am na ñoo doon doomi koñ bi lañ dëkk ci koñ bi ñu xam ni ñoom ñii dañuy jël waaye comme que nu nga gun seen loxo am na lu bari mën a gun ko mais bis ku nungu sa loxo amul doomu koñ bi amul doomu dëkk bi ak doomu dëkk loxo doxandéem dina lañ jëf-jëf joo xamante ni maanaam di nga xam ni jëflante na yow. mais est-ce que jotul man na fa léegi koñ bu nekk ku ñu rax rek te dëkkoo fa xamoo fa ñu dénoncé la donte yaa ngi dox ci jàmm sax ñu détecté la xam ni yow mi yaay diw. sànq nii rek maa ngi wax police bi ma demee ma ne booy koñ bi dafa jot sëkk nag ñun ñu jël suñu motuwaay bopp lan mooy motuwaay bopp mooy ki nga xam ne gis nañ ko ci amul ci moom confiance même suñu mënut a jëflante moom nañ dem police def déclaration xamal ni kat gis nañ koo xam ne moom amul ci moom xel mu dal ndax nag tey bi leen déclaré ñoom police ñoo ñëw def seen i démarche ba kidnappé booy jàpp leen te police man na faa tout péré ci biir man na faa la ne kon maanaam loolu lépp police ngi def liggéeyam te tamit gëm naa ni ñun ndaw yi man na faal bisu tey bii dina tax maanaam bu ñu fi jógee kenn ku ne amaan benn matuwaay boo jël sa gox ak sa kër ak ci koñ bi te nag xale yi fi ñu toll nii yeewu nan. waaw ñu ngi lay masaw mais lu ni mel ni ñu def ko borom kër yow ngay borom kër bu ndaw fan yi doo mën a liggéey noo fas yéene yore kër gi. waa loolu lañ ciy santaat yàlla suñu borom. di bàyyiluwaat bari sa loxo ndax yow sama rakk nga sama xarit nga te tamit seq na loo xam ne maa yow su ma doon ba xaaju guddi fëgg sa buntu bu nee koo kan la ngumb nag naa ma ëgsi ñu seq ñoo xam ne ci dëkk bi koñ bi. wax dëgg yàlla suñu borom képp koo xam ne amaana gis nga vidéo bi wala nga gis image bi yàlla suñu borom dogal nga am nen noo mën a jëfe rek maanaam nga jëf ni ngay jëfe rek waaye ndax am na loo xam ne du mën a wax lépp waaye daal ñoo ngi toog ci suñu ruq daal fas yéene jaamu yàlla suñu borom yor suñu njaboot. jaajëf ñu ngi lay jaajëf di la waaw waaye tamit di la jaajëfal na yow bu baax di jaajëfal nag dëkkandoo yi barke Xaadim Moustapha ci fajar ba léegi ba na dëkkandoo yi bari nirootun fi gis mbooloo mi ni mu demee nii ci suba ba léegi ñoo ngi dem muy mag di góor di jigéen di ndaw kon jërëjëf dëkkandoo yi waaye nag dama lay jaajëfal baax di jaajëfal baax di ñaan yàlla suma borom yàlla yàggal sa liggéey bàyyi laa sam xel yow sama rakk nga sama xarit nga. loolu am na yaay booy donte ñaari baat la sax Doudou concentré wu yaay booy donte ñaari baat la sa doom 4 heures du matin nit ku di wax ci jàmm borom njaboot ñu dugg ci kër gi def ko nii noo ko dundee. xanaa nag xaw yi métti nag daa fekk ma feebar sa entrepôt bi dugg a génn moo tëddee ba guddi ma dugg sama néeg tëdd bi mu nee sàccee maa jëkk a génn bi ma génn maa fekk ma xale taal man yow yéen sàcc bi yaay na sama doom ci ay ngubu jóob dee naa sàcc bi da jëkku tey kër gi dugg fi tey te dafay ñëw gul ak koñ bi kër awa jaaw yow dafa am xal kër gi yóbbu na fi ñaar ak ma assa Diop yóbbu na fi am xal jàpp sàcc bi yóbbu ko police ba noonu kër ki la juf ki ñeenti portable sàcc moom sonal na moom man am naa nag yii nag moom ñu na war ak suba day méttee wax doo ci dee ndax yi ngay daj ci njaboot rek ko ci man mi sa yaay bàkk sent Fall mu bàkk rek ko ci Cheikh Ibrahima Fall doo ci dee li ba ma dem yaa du ci dee dina mit na waa du ci dee ndax bëggu daa du kër gi ak man dong ak njabootam ak ci Cheikh Ibrahima Fall yu ma am kër Cheikh Ibrahima Fall ko tey jàmm waaw sant naa ñëpp nag sant naa dëkkandoo yeeg ñëpp ndax kenn ba nii ku ko yëg suba te ñëpp a ngi ñëw ci man ma seet si yow sant yow moomu. ku baax maa ngi lay nuyu. waaw man lay fay. seen koñ bi lu fa xew ndax mën ngeen cee dikkal bi. waaw mën nañ see dikk tuuti tamit suñu koñ bi de ñun dañoo sonn dañoo maar lépp ay affaire bandi la gars yi dañuy dox sax dox guddi sax di génn ñu agressé la te loolu xamuñu si dara en même chose tamit dangay jékki-jékki sax di dox ñu kar la dóor la nangu leen a yor barki démb lañ fi sàcc xaalis jàmbur te ñun xamuñu si dara ñun dañoo sonn dañoo maar lépp ay malfaiteurs yu ndaw ñoo koy def ay boy yu ndaw yu juddoogul di di def lu leen neex ay affaire banditisme waaye lépp luy responsabilité bi mooy képp ku moom bâtiment bi mooy responsabilité bi ne mënoo fekk ay bandi demee yéen di fat si bâtiment bi koo koy responsabilité bi ñun dañoo sonn ñu ñëw fekk fi ay jagataa fekk ay malaa yoo xam ne baaxu ñu si tëdd
ba pare di si gain ba pare ñun ay xale yu ndaw lañ jot si koñ bi dañuy génn mën na leen dogaaleeg yooyu en même chose tamit dañoo sonn billaay dañoo sonn. biig ci guddi daa am ñu fi samba boo yu fi ñëw ba gaañ fi ci koñ bi. waaw fi leen dëkk ñëw nañ fi tey lañ fi police fekk jàpp leen ñun kay dañ doon sonn billaay il faut ñu wàllu ñu wër na alxuraanu karim sonn nañ ay boy yu ndaw xaw ma ku leen influence lii dañu war a liggéey dem liggéey daani doole waaye xaw ma ku leen influence lii ñun sonn nañ. bi leen police di jàpp yéen a ngi fi woon. waaw ñun ñoon fi woon. ñu nga gisee mbir mi ak nan la leen fekk ak fan la leen fekk. fii la ñu fekk si koñ bi waaye dikkee nañu kaa tamit ne ñun tamit mënuñu policier mun ñu leen jàpp ñu leen di dóor tamit loolu tamit du yoon dañ leen di bàyyi ñoom ñu def seen liggéey dikkee nañu kaa trop. ñoom fan la nëbbatu woon. ñoom si tabax bi lañ nëbbatu woon ñoom 2 personnes lañ fekk si tabax bi waaye nee nañ ëpp nañ 2 personnes waaye ñun 2 personnes lañ fekk si bâtiment bi ak 3 jakarta ak sisa bu ñuy daggee ak gaz lacrymogène yooyu lañ fekk ak ay biteelu 15 ak yooyu loolu lañ fa fekk. fii nu mu tudd. fii mooy tudd mën na faal extension. ñu bàyyi la nga ñëw ñu tudd ci fee yi xew ci koñ bi. waaw comme ni nga ko waxee rek ñun dafa mel ni suñu koñ bi dañ koo fàtte ndax boo xoolee poto lamp yi amul lamp amul dara te dañoo yor ay njaboot bu sew fi mu ne dem na ba booy yóbbu xale ñu gaañu sax seen yaay dañuy jàpp seen loxo yi yóbbu leen koñ bi nekk ci insécurité bu doy waar te ñun dañoo war a yeewu ñun jeunesse bi ndax barki démb ma sama rak jóge nañ bitigu ndooy ay 2 heures du matin sama grand frère bi ñëw indi sareetu mbaam takk ko fii comme moom ci tool yi lay ëpp lu muy liggéey ma dégg ñu ne am na benn kër fii bu ñu sàccoon ay xar ba war a ñëw takk sareet bi di ko yóbbu foofu dañuy dem ba ñun dañuy tiit boo dox xaaju guddi sax da ngay tiit ndax jaas yi ay xale yu ndaw yor ay jaas yi da ngay mujj gi sax da ngay ragal ci fu toll ni Medina Fall bi nga xam ne fii mooy Medina 2 koñ bi amatul insécurité lamp yi amatul dara tàkkatut da ngay dem ba suñu njaboot gis nga xale yu ndaw yi njaboot gu sew gi da ngay sax ragal génn da ngay dem liggéey mais sa xel du dal. mais bi ñëwoon ñu tuuti li xew fii dem ci guddi. waaw li xew moom dafa ñaaw daal ndax ay xale yoo xam da nga naan da ngay dox di wut si sax ñu wut si la yor ay jaasi ñu dox wut si la yow yor ay jaasi en tant que ponkal ma entraîné te yow amul maanaam da ngay ragal a sax daw mais da ngay mujj obligé doo ñemee yuuxu ndax xam nañ fi nga dëkk ndax yaa ngi ñoom yéen a dëkk da ngay ragal a yuuxu ñu cor sa doom wala ñu jàpp sa doom kidnappé ko kon daal ñu ngi ñaan ci autorité yi ñu defal ñu fii ay lamp yi leer tayit ramas di patrouille fii chaque guddi maanaam da koy jar affaire bi nekkul rek ci ville bi parce que fii nii dafa bëri ay bâtiment yoo xam ne ni ñu ko tabaxee kenn comprendre amul ay yoon yoo xam tey boo doon dàq ñoom benn ruq rek la ñuy dugg jàkkaarloo yow doo mën a daw doo mën a def dara ñu yor jaasi lépp kon daal nag autorité yi dimbaliñ ci loolu quoi. léegi biig ci guddi mu am ko lu gaañ ci koñ bi ngeen xëy police am ñu fi jàpp ci biir kër ay tabax fekk fa ay jakarta. waaw loolu moom bettuñu moom ndax kër gi moom buñ la waxee dëgg rek topp nañ ko bërki démb maak sama rak ak sama grand frère xëy na nag ñun dañoo toogu ci koñ ba mën koo nettali ñëpp daal ndax dañoo xëy ni dañ koy déclaré ci police far lii daal di am maanaam lu suñu borom nar a nit kenn mun ci dara ndax day am ñoo xam ni boo laalee seen alal day mel ni laal nga laalaake waaw lii nag moom bettuñu ndax xam nañ ni ci biir kër gii la topp nañ tànk yi ay plastique carax ñu topp ko ndànk parce que ay 3 heures du matin yéeg te kër gi boo duggee ni ñu ko tabaxee moo doy waar ndax da nga yaakaar ni fii la mais escalier yi fële doo ko toppee nii mën ngaa dox ba ca biir doo comprendre mais boo demee ba fële ci ngay gis boo duggee ci biir dafa lëndëm daal tellement que insécurité parce que ñoom des fois dañuy war di ñëw di topp fee yi daal parce que kenn comprendre daal mais lii moom ñun bettuñu moom ndax ñun moom jël nañ